soo demee réfugié ngay doon réfugié de politique ngay doon politique oui ouais. si saa si ñoom ñoo lay jëlal seen bopp jëlal la kër à 2 ans kon lu ñu defoon Pambaay di la fay $500 par semaine su 2 ans yi jeexee léegi nag ci ngay dem di utal sa bopp liggéey ñoom ñoo lay jox këyit ci biir këyit googu danañ la jox green card boo xam ne 3 ans la wala 10 ans ci biir loolu balaa 4 ans ñu jox la nationalité soo amee passeport américain nag su la neexee fu la neex ca àddina bi da ngay dugg ndax doomu américain nga ñoom ñoo lay sécuriser. ñoom ñoo lay sécuriser. loolu la ma wax nee nañ ma denc bépp journal lépp lu mu am de toute façon nee nañ même boo amul loolu sa histoire mu ci internet bi. dëgg la tapé dañuy xool lépp. dëgg la war nañ ma ko augmenté mais le problème en est que moi su ma sañoon Sénégal fii lay toog. léegi nag loo am léegi nag loolu ma def loolu. d'accord léegi loo am ci secret loo xam ne ci këyit la wala nangam man mun naa dajeeg yow daje boo xam ne ñoom sax sa garde corps duñ ko xam ma ñëw jël ko ne ko cërës dem te duñ ci xam dara mun naa teg ak yow deal yaa ngi dégg deal bi